الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah ba léegi ñu ngi continuer ci suñu téere bi ñu tuddee Safhaat min taarix Sénégal abra al usur xam nañ ni duggoon nañ ci ñaareelu bunt bi waaye ba léegi génnaguñ ci faslu bu njëkk bi muy bunt bu ndaw bu njëkk bi ñu ngi egsi nag tey ci juróomeelu gëstu bi muy wax ci wàllu Sine Saloum ak colonial taqa'u placé na Sine Saloum fii ñu wax Sine Saloum fi wasati Sénégal ci digg Sénégal yaskunuha qabilatu séeréer yaskunuha ña ko dëkke qabilatu séeréer mooy giiru séeréer wa kaan laqabul malik fihima maanaam titre bi nga xam ne moom la ñuy adressé buur ba ci Siin ak Saalum yoorefu bismi buur ba mooy buur ba xakama maanaam atte na jiite na hazal mantiqa bi zone a seeni Mbaba Jaxu Ba Mbaba Jaxu jiite na fii nekk fi buur moom atte na ko waxum moom soo xamul Mbaba Jaxu min mawaalidi Rib mi ngi juddoo Rib fi Saalum ca Saalum am ci année 1810 moom bokk na ci ñi nga xam ne am na zone boo xam ne ñoom ñoo ko occupé woon fii ci Saalum ayyanahu a Cheikh al Mujahid Alhaji Omar Fouti Tall Cheikh Omar Fouti Tall miñ xam désigné na ko li yu massilahu pour mu représenter ko fi Sénégal ci Sénégal ala taifati tijaniyati ci mouvement tijan tariqa tijan ko kañ la indama kaana fi ardi Mali boobu ña nga woon Mali fa la taseeg Cheikh Omar indama taqati Kabakuta ci benn place bu ñuy wax ci dëkk bu ñuy wax Kabakuta am 1846 ci année 1846 Mbaba Jaxu fa la tas na ca Mali ak Cheikh Omar ndax xam nga ni frontières yi tubaab bee ko fi indi waaye daanaka amul woon waaye dama aada a Seydi Jaxu ila ardi Sénégal bi Mbaba Jaxu delsee Sénégal jóge Mali wadda a teg na barnaamijahu programme am kataal yi comme nii moom bi mu ñëwee lii moo nekk programme am premièrement himayatul fallahin mooy protéger baykat yi pour mu protéger na parce que boobu baykat amul dara te néew na doole les paysans wa iqamatul adala ak taxawal mandute didd intihakaati nubala contre maanaam xotti orma bi nga xamee ni ñi tudde woon seen bopp noble moom lañ fi nekkee maanaam patron yi ni ñu doon exploité baadoole yi loolu la ni day deñ moom ñëw féete ak baadoole yi kooku bokkoon na ci xeexal baadoole yi kooku bokkoon na ci programme am deuxième programme am mooy Nasruddin al islam fii Sénégambia mooy li nga xam ne moom la jàng ci diine islam mu fexe ba tas ko ci Sénégambie boobu Sénégambie moom moo am Sénégal ak Gambie lañ boole woon ñu seen tudde ko Sénégambia moom mu ni nag incha allah diggante Sénégal ak Gambie foog mu tas fi diine ji troisième bi ci programme mooy ibadu hukmi Manding di jéggalu rek xam nga appelu maanaam portable bi mooy dox su ko defee ñu ngi woon ci troisième point bi nga xamee ni moo nekkoon programme mu Mbaba Jaxu mooy ibadu hukmi Manding and Rib mu ni daal Manding kay il faut ñu jóge Rib ndax foofu moom place am la watama kullu zalika yii ñuy wax yëpp ngi nekkoon fii am 1861 ci 1861 lii nag mu ne nag baada mushabakatin saaxina ginnaaw maanaam songo bu tàng jir te métti digganteem ak
mandeng yi digganteem ak ñeneen addat ba waral na sax ilaa wafaati jéemaroon xare boobu sax ci diggante Maba Jaxu ak mandinke yeeg waa Saalum yeeg yooyu ci la jéemaroon faatoo ñu ngoog léegi lan moo waraloon xeex bu métti bii Maba Jaxu attaqué wa kaana ahdafa Seydi Jaxu li nga xam ne moo nekkoon objectif am fi kulli zalika ci songante bu métti bi an yuqiima al xukma al islami mooy mu taxawal état islamique mi ngoog moom moo nekkoon objectif am moom daanaka jihaad la gisoon ni moom la doon def toppoon Cheikh Omar Foutiyou xaaraba xeex na a Seydi Jaxu Maba xeex nag al ihtilal al européen ci ak contre kii colonial européen yi fii aksar min mantiqa fu dul foo xam ni du benn place moom wax dëgg yàlla ni mu doon songanteeg ñële noonu la doon songanteeg tubaab bi songante nag tubaab bi fii Bawol songante nag fii Bawol ci Bawol songante nag moom fii Kajoor songante nag moom Jolof yii yëpp maanaam songoon na fi tubaab bi xarban shadidan mu nekkoon na xeex bu tàng ilaa an damma ilayhi Lat Joor xeex bi dem na moom boobu dafa am doole ba Lat Joor maanaam rejoindre si ko ñëw ci moom Lat Joor ñëw na pour allier ko moom Lat Joor ñëw na ci Maba Jaxu wa ibnu ammihi Alburi Penda Lat Joor ànd naag Alburi Penda ñëw bokk si ci armée Maba Jaxu kañ la indama hazamahuma rijalul ihtilal ba nga xam ne tubaab bi dominé na leen ñoom ñaar ñii ndax Lat Joor demoon na mook Alburi ba tubaab bi dominé leen seen doole jeex ci leen rejoindre si fii ci Saalum maanaam Maba Jaxu wata xaalafa ñu allié ñoom ñaar yaa ngi gis ma Seydi wata xaalafa maanaam Lat Joor ak Alburi allié nañ ma Seydi Maba Jaxu ak Maba Jaxu fii kasir min al futuhaat ci ouverture yu bëri yoo xam ni ñoom ñoo ko àndandoo xeex wa min bayniha bokk na ci foo xam ñoo àndoon di xeex fatxu ñaani ba ñuy ubbi ñaani boobu Alburi ak Lat Joor ak Maba Jaxu yëpp ñoom ñoo ko àndoon walakin al xaqiqa waaye réalité bi nga xam ne moom laa bëgg a wax mooy annahuma ñoom ñaar muy Lat Joor ak Alburi taraja anil qital téewaat nañ seen loxo bañ a xeexati indama haajama Seydi Jaxu ba nga xamee ni Maba Jaxu attaqué na Maliki Siin buur Siin mi ngi tuddoon buur Kumba Ndoofeen Juuf bi nga xamee nag Kumba Ndoofeen Juuf maanaam Maba Jaxu attaqué na Kumba Ndoofeen ci la Lat Joor ak Alburi ni moom duñ xeex contre Kumba Ndoofeen loolu kañ la woon maa bayna sanatay 1866 hatta 1867 loolu mi ngi nekk entre année 1866 1867 lan moo tax ñu dellu ginnaaw bi xujjatin mooy dañoo lay ni annahuma ñoom ñaar daal laa yu qaatilaani didda Hassan Malik Buur Siin ñoom daal parewuñ pour xeex ak Buur Siin fa asara zalika loolu nag influence na jeexital na fii jëy si Jaxu ci armée Maba Jaxu mimma adda ila istishhaadihi looloo waral Buur Siin dominé Maba Jaxu ba rey ko fi maarakati somb fii Cóot-Yóot ci place bi ñu wax Cóot-Yóot ko kañ la année 1867 moo tax kon da ngay dégg ni Maba Jaxu mi ngi dee ci loxo ci ba mu attaqué Buur Siin pour xeex ak moom wa min huna kon nag fii nu waddix la ñuy leerale man ci sama bopp sax laay wax ne anna Cheikh Alhaaji Omar Foutiyou kaana qad awsa a Seydi Maba Jaxu moom dénkoon na Maba Jaxu bi kalimatin xaaliya ay baat yu cher indamal taqaya fii ardi Mali bañ tasee Mali am na lu mu ko dénkoon wa mimma qaalahu bokk na ci li mu ko waxoon mooy mimma qaalahu a Cheikh Alhaaji Omar Foutiyou bokk na ci li ko Cheikh Omar Foutiyou dénkoon mooy sa tasbaxu fi mustaqbalin qarib sa tasbaxu di nga mujj fi mustaqbalin qarib ci lu yàggut bi iznillah ci kàttanu yàlla minal mujahidin bokk ci ñi nga xam dañuy jihaad ci wàllu yàlla didda kafaratil mashriq wal maghrib
contre nag yéefaru ñu jóge ci saw ak ñu jóge penku maanaam tubaab yeeg ceddo yi yeneen foofu nag la ko Cheikh Omar Fouti yoon ni koon wa alin al jihad na nga annoncé jihad waaye wal takkun mantiqati siin axira hadafik zone bii ñu tuddee siin na nekk sa dernier objectif bul songu buur siin li anna séeréer fi siin ndax séeréeru siin wa in kaanu wasaniyin donte nekk nañ di jàmm xërëm fa innahum teewul ñoom daal surafa ñu tedda ngoog wa bi zalika loolu moo waral yastaxiqoon al ixtiraam dañoo yeeyoo ñu ormal leen bu leen songu xeex jéemal waxtaan ak ñoom kon fii la bunt bi jeexe mu nekk 42e leçon incha allah su ñëwaatee nag ñu dugg ci 43e leçon kon ñu ngi am fii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Allahu akbar Allah. xam sa diine TV Gandiaye la voix de l'islam la voix de l'islam Allahu akbar. quand l'ignorance se gangrène elle s'engraine xam sa diine TV Gandiaye baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp xam sa diine TV Gandiaye la voix de l'islam saute très haut la voix de l'islam